السلام عليكم. نيو دائرة المنتدبين لتعليم علوم الدين تدين زيارة نقول المواعيد دلن بالو أق di ñaan yàlla ni ñu ko teewe ren yàlla ñu ko teewe ne gëni déwén dàqalu ren su namee ñaaw yàlla mel na ren fa tabarakallahu fa tabarakallahu fa tabarakallahu sunu xel sedd na sunu xol sedd na sunu xel dal na ma bëgg nag bala noo wax dara àllarba ji ngeen mu tax ngeen jóg comme nun àllarba lanu borom àllarba ji nañ ko jox àllarba muy Cheikh al Khalifa ak Cheikh Sidi Hadji Malick ñu jàng fatiha ak ñeent fukki xul ak benn per saat fatiha ak benn per jawtu kamal jox ko hadiya Cheikh al Khalifa may itam muy sama àllarba fii mu tëdd jox ko sëriñam Hadji Malick muy àllarbaam ak sama turandoo mi mu tëddal yàlla yokk seen leer ak mboolem way demi jullit yépp nag yokk seen leer fa tabarakallahu waa daara ji ak soppey daara yi ak njabootu soppe yi ñépp ñu ngi leen di nuyu wax dëgg yàlla daal la sallallahu alayhi wa sallam wax def ngeen ko nekku leen juróomeel ba de ma ni nekku leen juróomeel ba kun aaliman aw mutaalliman aw mualliman aw mustamian aw muhibban wala takun alxaamisata fatalaka ay mubgidan Muhammad nee na nekkal di aji xam wala ngay kuy xamlu wala ngay kuy xamle wala ngay kuy déglu ko xam wala nga sopp waaye bul nekk juróomeel ba mooy aji bañ fóore dalu leen muhibban fa tabarakallah sana xaaliqina daara ji soppe yi njabootu soppe yi ñoñ soppe yi njabootu Hadji Malick njabootu Cheikh al Khalifa njabootu Hadji Abdoul Aziz ak lu ñu jaboote asalaamaaleykum ñu ngi leen di sant di leen nuyu di leen ziyaara di kontaan fa tabarakallah sunu xaaliqiin ni nu ko bëgge woon yëpp defe ngeen ko ni ngeen ko bëgge yëpp yàlla leen ko yàlla defale noonu matal ngeen wëlëre te dama daan wax ni koo mas a jàngal bu amee xam-xam mooy nekk sa première noonu moo amoon di koo mas a jàngal bu amee xam-xam mooy nekk sa première noonu waaye jàngal ay nit ñu gën laa bëgg say doom gën laa bëgg sa njaboot loolu seen jagle la yal na yàlla fay leen te kat lii du sama mbirum Cheikh al Khalifa mbirum Seydi Hadji Malick ndax man ndongoom laa taalibe laa alarbaam laa kon bu ngeen ma dee teral xalifa ngeen teral Hadji Malick ngeen teral Cheikh al Khalifa ngeen teral alxaaji Abdou ngeen teral sëñ Moustapha ngeen teral Cheikh Tidiane si ngeen teral Abdoul Aziz ngeen teral xadara bi ngeen teral yal na yàlla teral leen fa tabarakallah matan ngeen wëlëre nag te damay wax ni jamono xam-xam yéemewu fi boo xàmmee fiil xàmmee faayil ba na xisa rëy làmmeñ foofu fanaan ñu ne waajangoog loolu bari na alal yéemewul
boo ñemee yàlla fa bukki suule bukki leen nga bari le yéemewul an lu jafe waay ànd ak sa waay ci wëlëre ren ba déwan waccu la waccoo ko ci la mbir ma te mooy lii te sama mbaay daana wax ni wëlëre way wéq moo gën way matt mënoon ngeen fa tabarakallahu ñu jàngal leen ngeen am xam-xam ba ne ci àll bi di jàngale lu ne ngeen di ko def waaye fa tabarakallahu sana xaaliq na baara ñin ni sax baara ñin yi ñu wax ñoo leen ëpp ak yanjite ci suma soxlaa waaye nag yéen doom ngeen ci kër gi moo tax lii mën a am du ngeen taalibe ci kër gi doom ngeen ci kër gi te boo déggee fasu di wa wañu na mooy fas wa nga jënd mooy wañu waaye fas wa nga donn du wañu dégg nga sama kàddoo boo déggee fasu di wa dafa wañu mooy wa nga jënd waaye fas wa nga donn waaye du wañu ci biir kër ga lay dee kon fa tabarakallahu jëfandikoo ngeen ko seenu njaboot jëfandikoo ko soppe yi jëfandikoo ko ndax mbir mi kat daara ji lañu waxoon daara ji waaye kat daara ji ak soxlay daara ji ak njabootu daayira yi soppey daara ji nag soppey daara ji ak section yooyu ñu ngi bëgg a rif daara ji fa tabarakallah yal na yàlla fay leen tiit sambaay daana wax ni wëlëre wuy wéq moo gën way mat soo maam nee na fa fil ifaa ifaun fa aw foo wa naqdul hadi min fi'li fusuq xaaji Malik nee na kuñ ni mat nga te doo matul wëlëre matoo yonent bi nee na laa imaana man laa amaanata la wala diina li man laa salaata la wala salaata li man laa taharata la Muhammad nee na kuñ ni am nga ngëm te doo matal wëlëre amuloo ngëm kuñ ni am nga diine te doo julli amuloo diine ku ni da nga julli te doo laab julli waloo yàlla ni inna allaha ya'murukum an tu'dul amanati ila ahliha pourtant ka taxoon yàlla wàcca laaye ga gëmul yàlla gëmul Muhammad wëlëre rekk tax kan la kañ la fan la kan la Usmaan ibn Abi Talhata fan la fatxu Makka kana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi jee Makka ci fatxu Makkata boobu Usmaan ibn Abi Talhata moo amee caabi Kaaba ga ba mu séenee yëg ni Muhammad mu ngi ci dëkk bi mu tëj Kaaba ga yéeg ca kaw ñu laaj ko caabi ji mu bañ loolu dayu ko nag muy kokkali naan su ma xamoon ni kii sang bii day kii ñëw yàllaa ko yónni kon ma jox ko caabi ji foofa la Aliyu mere ñëw fekk ko fi mu taxaw mu wañ loxo ba nangu caabi ji tijjil Muhammad ba mu defee la muy def ba pare Muhammad te yàq Kaaba ga Abbas bay taxu Muhammad nangu caabi ji ni kenn du ko delloo waa ji ndax lii mu ci def yàlla wàcca laayi ji caabi ji ki nga ko fekkoon ci loxoom delloo leen ko Aliyu nga baat caabi ji di ko jox Usmaan mu gedd ni caabi joo xam ni dañ maa toroxal gaañ ma soxlaatuma ko mu ne ko joxuñu la ko yàlla la ko jox moo wàcce laaye ngir yow mu ne comme nag yàlla wàcce laaye ngir man ma itam nag ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah daal di tuub dugg ci diina ji waaw yow nag ci cheikhu tarqiyat ci cheikhu tarbiyat ci cheikhu tariqati cheikh al xalifa waa matal wala rek moom na muy mel gaañi nuy sant nag di leen gërëm nag di leen gërëm bu baax amu leen morom fa tabarakallah fa tabarakallah man duma leen jay nit bu fekkee ni dafay sa doom di sa xarit nga ne ko xaala dootoo ko jay ndax xam naa luy jay xam naa luy wax lu amul waaye fa tabarakallah sana xaaliqina yàlla yàlla xeeb dolli saxal yokku te yàggal amu leen morom seen liggéey rafet na seen jëf mat na liggéey bi rafet na jëf ji mat na yàlla yàlla saxal leen daaw nag da ngeen maa sos aw ngémb saat fatiha ren na ñu ne kat danoo bëgg nga raxal nu ci jawharatul kamal jawharatul kamalu tàngaay bii nag jawharatul kamal ñu ne dañoo bëgg ren marabu booy waxtaan ren sunu affaire yëpp mooy
na nga nu firil jawharatul kamal ma ne waa ji daara buur la kat jawharatul kamal ni mu garaawee nga xam ne ak poose woom sax lu ne la ñu daggata daggat ndax mu mën a poose wu ñu ne ma nag léegi loolu ñu daggoon daggat muy ndeyi mbilli jël moom la ñu bëgg nga firil nu ko muy jawharatul kamal xam nga tariqa bi mu soog a ñëw ci cheikh maanaam jox ko téeméeri astaghfirullah la azim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum laazim bu jëkk téeméeri astaghfirullah téeméeri sar fatiha téeméeri la ilaha illallah biñ ko jox wazifa nag i jox ko téeméeri astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ak téeméeri sar fatiha ak ñaari téeméeri la ilaha illallah booba jawhara wàccagul bi ñu bëggee jawhara wàcc te jawhara nag dafa ànd ak yëfam ñu texeet juróom-ñaar fukki astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum teg fee mu def fanweer laa ilaaha illallaah comme ñaari téeméer la woon ñu ne tëpp téeméer ba teg fee saadu fatiha di woon téeméer ñu ne tëpp juróom fukk teg fee mu def fanweer ci astaghfirullah juróom fukk saadu fatiha téeméer laa ilaaha illallaah jëwala sama waa ji soo ko mën a dugg si soo ko mën a am place da ngeen sama kàddu gaañ dama ni téeméeri astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum téeméeri saadu fatiha ñaari téeméeri laa ilaaha illallah moo doon wazifa bu jëkk bi jawhara ñëwagul bi jawhara waree ñëw nag pour posé wu si juróom-ñaar fukk ci astaghfirullah al-azim alladi ñu teq ko teg fee saat fatiha ñu jël ci juróom fukk teg fee mu def juróom fukk laa ilaaha illallah ñu teq téeméer ñaar téeméer la woon ñu teq téeméer ba teg fee muy fanweeri astaghfirullah juróom fukki saat fatiha téeméer laa ilaaha illallah jawhara ñoo mën a posé wu si loolu na ngeen may bëgg a firiloo yéen waa daara ji ak ñi bokk ci tarixa bi yépp ak ñi taaten ñépp waaw góore waay waaw nit boo ko joxee marchandise te wóolu ko jox ko bagage te wóolu ko nu ko def te marchandise ma sallallahu alayhi wa sallam ba muy jox Cheikh Ahmad Tijaan da koo jox ni ko lépp roog jox naa la carte blanche moom mu xool mbir mi nag ñu ne ko nag diis na na nga xool na mu gën a woyofee nga doxale ko noonu mu seet jawhara mu garaaw lool Cheikh Ahmad Tijaan moo ko soppete noonu léegi nag gaa ñi ma ñëw ci mbir mi بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم السلام عليكم أيها الإخوة الكرماء
والأحباء العظماء والأصدقاء الرحماء، أهل الدائرة المنتدبين لتعليم علوم الدين الوارد اليوم هنا في هذا اليوم لذات المحل الذي سما، ومن فيها من المشايخ علماء كالحاج مالك والشيخ الخليل. فأنا أقول إسعافا لرغبتكم واغتناما لصالح دعواتكم وإرادا لبعض سؤالكم عن تفسير شيء من معاني جهة الكمال الذي هي بحر عميق وقف في ساحل على عوام العارفون في العقار، فإن سيدنا ووسيلتنا إلى الله عنس العرفان وأعجوبة الزمان ووحيد دهره وأمام وقته ما انتفع بالعبيد والداني في الدار التهاني رضي الله تعالى عنه تقييدا مفيدا عن الصلاة المسمى بيوت الكمال ما أبدع وأجاد. من yéen mbokk yi nga xam ni yéenay way tedd di soppe yu mag yi di xarit yu bari yi ma yërmande di ñoo bëgg ma bëgg leen ñu bëgg xaaji Malik lu mu jaboote, yéen daayira bi nga xam ni yéen a pencoo ci xamle xam-xamu diin ñëw tey jii nag lu ngeen di wut si matal wëllëre ziyaara ñi fi tëdd mu sida xaaji Malik ak Cheikh al Khalifa ak suma wajur yi fi tëdd xaaji Mansour ak sunu baay bu tëdd xaaji Abdul Aziz. ngeen dikk nag ngir sàkku déggoo ak xammam ak yéwénal ak mbir ak nag alaxira ak bëgg nag ma wax leen lépp ci maanaam jawtu kamaal. jawtu kamaal mi nga xam ni géej la goo xam ni géej gu xóot a xóot la. tàkk ma rek doy na way fee ña waxuma dugg ci biir, waaye nag ñeme naa lu tax Cheikh Ahmad Tidiane nee na moom mi nga xam ni mooy sunu sang di sunu jotaliku waay di borom jamono di yéeme ci jamono di kenn ci jamonoom di borom waxtu wa jëriñ nañu ci jawatu kamaal njëriñ loo xam ni doy na mat na sax na. nee na inna hadihi salaat al musammaata cheikh ay wax bi jawati kamaal min ibraahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam li cheikhna alqutba rabbani mawlana abul abbas tijani wa dakara laha rasul sallallahu alayhi wa sallam خواص منها أن المرة الواحدة تعدل تفصيلها العالم 3 مرات، ومنها أن من قرأ 7 إلى ما لا نهاية له تحضره روح النبي صلى الله عليه وسلم والخلفاء 4 ما دام يذكرها، ومنها أن من لازمها أزيد من 7 مرات يحبه النبي صلى الله عليه وسلم محبة خاصة ولا يموت حتى يكون من أولياء الله. وقال سيدنا الشيخ عنه من دام على 7 إن النوم على طهر كاملة وفراش طاهر إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Cheikh Ahmad Tidiane nee na maamam nee na ko Cheikh Ahmad Tidiane nee na maamam nee na ko benn jawtul kamaal ku ko jàng mboolem loo xam ne aalam yaa ngi koy sabbaa muy aalam mulk aalam malakoot aalamul jabaroot aalamul naasoot aalamu haahoot aalamul lamri mboolem aalami li ñu sàbbal yëpp benn per jawtu kamaal ko gën a forcé yàlla. Cheikh Ahmad Tidiane nee na maamam nee na ko anna man qaraa 7 ila ma la nihayata la taxduru ruuxu nabi sallallahu alayhi wa sallam wal xulafaa 4 képp ko xam ne jàng na jawtu kamaal juróom-ñaari yoon te sellal njàngin wa sallallahu alayhi wa sallam ak xulafaa 4 yëpp danañ ko gane. maa la ko wax nee na képp koo xam jàng na jawtu kamaal lépp nag juróom-ñaari yoon boo soppee Muhammad Muhammad sopp na la, boo soppul Muhammad Muhammad sopp na la. nee na maamam nee na ko te kat wala yakunu xata wala yamuutu xata yakun min awliyaa yi képp ku jàng jawtu kamaal boo ko yëgee bala ngaa dee waliyu nga, boo ko yëgul waliyu nga. benn wilaaya gi ñu wan la ko ci sa dund wala ñu bàyyi ba ngay sukuraat wala ba nekk aljana ñu takk sa garaatu wilaaya waaye du mën a ñàkk. nee na maanaam nee na ko ba xaal seydina cheikh min nabi sallallahu alayhi wa sallam man daama alayha 7 inda nawmi ala taati kamilatin wa firashin tahirin yara nabi sallallahu alayhi wa sallam. képp koo xam ne yaa ngi jàng jawtu kamaal bala ngaa tëdd la nga sol laab fa ngay tëdd laab nga di ko jàng bala ngaa tëdd juróom-ñaari yoon bala ngaa dee da nga gis Muhammad jëhëratan.
waaw loolu nag mooy lan allahuma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati والياقوتة المتحققة الحائطة بمركز الفهم والمعاني اللهم صل وسلم اللهم يا اللهم يبول بدا يتدان ما يدو يكتك صل يلا nga dulli xéewal وسلم te nga dulli wóolu على عين رحمتي ci jëmmi yërmande ja rabbaani ko dik borom dina allahumma nag وأن الميم المفتوحة المشددة اللهم زيدت لتشعر بأنها الاسم الأعظم اجتمعت في أسماء الله كلها اللهم من مرمى بوغي سانيو دولي كوتا أسماء الله الحسنى يب دي يوم ñen fukk ak juroom ñen tur yàlla yépp yàlla ko rënk ci mi marama فيه 99 اسما من اسماء الله تعالى فمعنى اللهم يا الله الذي له الاسماء الحسنى yow yàlla mi nga xam ne yaay borom tur yu màgg yi fekk nag allahu la woon ya allahu la woon ñu soppi yaay bu naa daama mi mara moo tax da wax ya allahumma dama ni ya allahumma fi nekkoon yow yàlla yaay mu naa daaga lañ soppi mi mara muy allahumma moo tax nag nu ngaan yàllahumma ndax yaa ji waxte nga ko ba noppi kon loo ko indeeti ya allahu ngay ban a wax wala allahumma rek déedéet wa shazala ya allahumma bil xaridi nee na nag allahumma tawajjuh lil matlubi wa talab li xuduri al marghubi bi tawassul bismi al azam alladi ida daa bi ajaaba wa in saala bi ata nee na allahumma nag lépp lu ñuy ñaan te mu ismu laay laazam moom la ci yàlla jiital lu tax baat la boo xam ni loo ko jiital loo ci ñaan yàlla mooy mbaal mi moom la ñu la bëjjën yi boo bëggee tugg ci biir géej te bëgg am ay jën boo amul mbaal nooy amee jën waay allahumma nag mooy caax bi boo amee caax bi nag dugal ko ci biir géej gi loo bëgg jàpp ci jën da nga ko ca jàpp yow buur bi nag salli yàlla nga dolli xéewal ala ayni rahmati ci jëmmi yërmande ja ar rabbaaniyati kay ko dug yàlla maanaam ala sayidina bu mawlaana muhammad ayni xaqiqatin wa daati rahmati almufidati ala jami alwujudi fardan arabaniya yow yàlla nga dolli xéewal ci jëmmi dëgg-dëgg yërmande ja tey jëmmi bu doon yërmande ji nga xam ni moo bëbb ci mboolem li yàlla amal yépp kenn par kenn ak mboolem ak ñëpp yërmande yàlla moo bëbb ci moom rahmati rabbaniyati wal yaqutati al mutahaqiqati wa innama udifat nag ila al halati rabbaniya li anna hada rahmatu mufidatu ala sayr wujudi daratan qit'atan min nur ilahiya fa baana laka an al fayda min dhatihi yanqasimu ila rahmatayn rahmati lula ifadu lwujudi ala jami al akwane hatta kharaja min adam ila wujudi wa rahmatu thaniyatu إفادة الفيض رحمات إلهية على جميعها من جملة الأرزاق والمنافع والمواهب والمنح نانا بوغسي رحمة ربانية رحمة لا فكوتي ربانية مي كودو يالا نانا يا يرمد جي موي يرمد جيغا خامي داي بوب سي مبولم مي يالا عمل توتي توتي دوغيت بار دوغيت muy bir nag ni bëpp googule ak yërmande dana sédd ko ñaari xaaj yërmande yu jëkk ji mooy amal gi nga xam ne yàlla amal na ko mbindee fi bëpp ci moom leeram te booba amaguñu dara yërmande ñaareel ga mooy yërmande nga xam ne yàlla ko bëpp ci nit ñi bi may amalee ba noppi wërsëg yi njariñ yi may yi ak yi ñu mën a maye moo tax Muhammad di aynu rahmati rabbaniya ndax li annahu rahima jami al wujudi bi wujudihi sallallahu alayhi wa sallam wa min faydi juudi adan rahima jami al wujudi فإذا قيل في إنه عين رحمة ربانية صلى الله عليه وسلم وعلى هذا أن جميع الوجود كلها نشأ عن رحمة الله ولذلك قال تعالى ورحمتي وسعت كل شيء أو قال تعالى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صلى الله عليه وسلم mooy yërmande mooy borom yërmande gi nga xam ne moom la yàlla wax ci alquran li
ba gis yàlla wax ci alquran ni wa rahmati sama yërmande man yàlla wasiat ëpp na kulla shay'in mu waxaat ne wa ma arsalnaaka yónni wuñ la yow Muhammad illa rahmatan dane nga yërmande lil alamina ñël bi ne fi moo tax muy rahmati rabbaniya والياقوتة المتحققة الحائطة بمركز الفهم والمعاني والياقوتة محمد موي ورسوا المتحققة قد اجي دق دقي ورس اجي دق دق واو لتخ محمد نيان ياقوتة متحققة تي محمد مو غنا رافet ورس كي ñoo askane wul muni وهي نك من تشبيه البليغ وشبه بالياقوت لكونه غاية ما يدرك الناس في الصفاء والشرف والعلو إذ هو غاية الجواهر الصافية العالية فلذا أستعين له اسم الياقوت وإن كان هو أشرف من الياقوت وأصفى وأعلى على حد قوله تعالى مثل نوره كمشكاة الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح للمصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور نينا محمد lu tax ñu naan Muhammad nag mooy wurusoo ba nga xam ne mooy aji dëgg-dëgg ja ñu ne waaw boo gisee ñu ne Muhammad ci wurus tashbihu baliix la caata bayaan nirale gi rek nirale gi dafa am dayoo ci caata bayaan ndax sallallahu alayhi wa sallam moo nga ne rafet wurus waaye nag wurus lañu war a mën a taaroo ci adduna moom la ñu mën a misaale waaye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taaram ëpp na wurus mi ngi mel ni yàlla wax ni allahu yàlla kat nuuru samawaati mooy leer asamaan juróom-ñaar wa di suufi juróom-ñaar masulu nuuri yi melow leeru yàlla ka miskaatin mi ngi mel ni lamp boo xam ni fiiha nekk na ca misbaaxu lamp al misbaax xam nañ ni yàlla leeram moo ëpp lamp waaye comme lamp lañu war a mën a misaale nag muy lamp électricité nga xam ni la ko ëmb muy lamp muy weer ba ca kaw lay leer ca biir ne ca biir si jaaja moo tax sallallahu alayhi wa sallam ñun ñu moom daal moo yaaxute mutahaqqati yaani lu ma jidu nag bi jami sifaati wala asmaa yi la tedooqa alayha wujudul kawni mboola melow yàlla ak turi yàlla yi nga xam ni kuy wax ci ngay taxaw kuy def ci ngay taxaw moo tax Muhammad ñu tudde ko yaaxute mutahaqqiqa alxaitati kadi aji peeg bi markazil fuhumi ci saxu dëgg ya wal maani ak maanaaya tey alxaitati kay di aji peeg moom Muhammad bi markazil fuhumi ci saxub dëgg ya wal maani ak maanaa yëpp waaw markazil fuhumi wal maani mooy lan qasama alxaqu subhanahu wa taala li xalqihi fi idraaki jamii almaani alkalaami fi jamii kutubihi wa fi idraaki maani asmaa'ihi wa sifaatihi ida ijtamaat tilka fuhuma maqsumatu kullaha jaman waxida nee na turu yàlla yu tedd yi ak melo yu teel yu tedd yi ak xam-xamu yàlla yu tedd yëpp sallallahu alayhi wa sallam yàlla xamale na ko loola mbiram ba am dana war a mën a faj tigaari woo ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax markazi foofu wal maani nee na wa nuuril akwaani al mutakawwinati al aadamiya wa nuuril akwaani tey leeru ko jóg mbindeef ya al mutakawwinati ñetti aji sax ji ak nekk al aadami ko jóg aadama boo gisee mu ne wa nuuri nag dañ koo jar ataf ko ci ayni rahmat معنى أكوان التي تتكون شيئا بعد شيء ويقابلها ما بقى في طي العدم في الأشياء المتقدرة في العلم الأزلي منقسمة قسمان قسم من عيان ثابت وهي ما سبق في علمه لأنها تخرج من عدم الوجود وقسم من عيان عدمية وهي التي سبق في علمه أنها لا تخرج إلى الوجود وتبقى في طي العدم فإنه علمها لو أن خرجت إلى الوجود فأي حالة تتكون وبأي زمان تتكون ومنها تقع وما لا ينصب وذلك محيط بعلمه صلى الله عليه وسلم يعني صلى الله عليه وسلم doo gisee muy nekk di leeru mbindeef ya yi nga xam ñoo ko jóg nekk mbindeef ya ko jóg aadama sallallahu alayhi wa sallam bu du moom yàlla di bind dara mbir yëpp yaxa yàlla mën na ko ci xam-xam yu jëkk yëpp yàlla da koo séddale daf ko ay xaaj